leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm waxam ne leen ko seytaane nax na la. salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur la DMTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dal leen ak jàmm ci xabaaru gàmm gi li ci gën a fës daan ko dooree ak directeur général bu Sonatel ñëwoon na fii ci Ndiassane ngir amal visitu nemmeeku ci xalif général des Khadr Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta daan ci ñëw ci ak yaatal ci biir xabaar yi. Mbicoo mbaalo bu metti moo am ci Tivaouane ci diggante Jakarta yi ak municipalité bi daan ci ñëw ci ak yaatal ci biir xabaar yi daan ci toftal yeneen i xabaar mbokk yi loolu gën a fës gannaaw bàkk bi ma dikk ñu faram-fàcce ko. di leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm waxam ne leen ko seytaane nax na la. gannaaw ba ñu leen nuyuwaatee ñaar fukki fan ak ñaar ci weerum septembre atum 2024 ci la ñuy amal gàmmu Ndiassane édition 2024 tey jile kii di directeur bu Sonatel di Cheikhou Darame ñëw na fi nag ànd ak délégation bu am solo ngir visiter si waaye nag feddali kóllëreem ci diggante ak xalif général des Khadr Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta moom moomu nag ci ay kàddoom daal bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon jooy muy fibre bi daan ñëw fii ci Ndiassane ngir gën a yombal wàllum communication bi ki yor kàddoom di Abdou Karim Mbeng moom moo jotali ay kàddoom ñu dégtal leen ngeen teew. may ubbi rek pour balaa may jox kàddu gi Abdou Karim Mbeng moom mooy su porte-parole pour mu mun a tënk daal lépp loo xam ne partagé nañ ko déjà ci CRD bi mooy waajtaay bu ñu préparé pour mun a accueillir taalibe yi ñëw fii pour gàmmu ci nuñ koy defee at bu nekk rek tamit mbégte la pour ñun ñu teew fii tey ak suñu partenaire Kirène xam naa ne def na ëpp na 20 ans léegi ñu koy def di sant yàlla mu ñu lu mu ñu may ñu mun ko teewee ren tamit di ko ñaan tamit mu may ñu kàttan may ñu fekkee pour ñu mun ko di ko continuer waaye tamit doon profiter rek pour wax ne ñëw bi fii tamit gannaaw loolu dañ fi ñëw tamit pour feddali kóllëre bu ñu am ak fii Ndiassane di ci profiter wala tamit pour sàkku ñaan pour Sonatel yàlla may ñu kàttan pour que yéene bu ñu am pour liggéeyal askan bi mu gën ñu dooleel pour que yéene boobu ñu mun ko mottali nga may ma rek ma jox Abdou Karim Mbeng mu yor suñu kaddu comme ça mu mun a jottali. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf directeur général sëñ bi Kounta ñu ngi lay nuyu di la ziara di la jox sa wàccuwaay comme ni ko Souleymane waxee directeur général def fi ñëw tey ànd ak délégation bu yaatu comme ni nga ko gisee direction Sonatel yëpp daanaka nga xamante ne dañu am wàll si bés bi ñu dëtmal ñi ngi fi direction réseau direction technique nga xam ne ñoom ñooy toppatoo lépp loo xamante ne mooy si wàllu jokkalante si wàllu xarale yu yees yi ñi ngi fi direction commerciale ak Massamba Mbaye ak équipe bi nekk fii ñoom Souleymane ak ñoom Tabouré direction marketing Orange Money nga xam ne dafa am wàllu bu am solo aussi si bés bi ak direction communication comme ni ko directeur général waxee nag dañuy ñëw feddali kóllëre ak kër gi ak famille bi aussi ñëw balaa bés bu màgg bi ñuy séntu di egsi ñu ñëw déglu leen ba xam liggéey bi nga xamante ne ñoo ngi si fu mu toll directeur général fàttali na CRD yi nga xamante ne dinañ si teew di déglu doléance yi di si jël aussi ay engagement visite yu demee ni occasion la aussi pour ngeen wax ñu li nga xamante ne mat na li matul ñu jéem a góorgóorlu ba mottali ko bu bés ba jotee incha allah mais li ñu mën a wax déjà si tënk mooy li ñu defoon daaw daanaka yokk nañ ko si wàllu xarale yi si wàllu jokkalante maanaam réseau yi capacité yi yokk nañ ko bu baax a baax macha allah
def nañu aussi ay jéego si li nga xamante ne mooy wifi yi leen di may ngeen mën a connecté wu te doon ñu fay pour wàllu LS yi nga xamante ne day permettre ñi nga xamante ne nekkuñu fi ñu ngi bitim réew ñu mën a gis wala participer si gàmmu gi incha allah mooy liaison spécialisée yi nga xamante ne dañ ko daan def ak li nga xamante ne si wàllu li ñu duppee RSE kit du pèlerin maanaam goodies yi nga xamante ne yéen a ngi koy gis ak Orange Money waañu Orange Money comme niñ ko duppee muy innovation bu ñu indi daaw yi ñu daan def dañ koy defaat ak aussi li nga xamante ne mooy ndox mi nga xamante ne suñu partenaire Kirène te ñu ànd ak ñun comme ni ngeen ko xamee Sonatel saa yu ñëw fii Kirène lay àndal donc directeur commercial baa ngi noonu toog xanaa sa jaboot lañ bokk ñoom aussi indi nañu ay butéelu Kirène yu bare macha allah. naka noonu ki yor kàddu xalif général des Khadr Mame Bou Seydi Mokhtar Kounta di Cheikh Al Khalifa Kounta dalal na leen moom it yëkkati na ay kàddu ngeen teewlu ko. asalaamaaleykum waa Sonatel salaamaaleykum Dramé Cheikhou Dramé directeur général bu Sonatel ci kàddu Cheikh Bou Seydi Mokhtar al Kounti al xalifatul am li tariqati al qadiriya wal abu ruux li zuriyati al Kounti ataala allahu baqaa yal na ko fi yàlla bàyyi ba li mu yéene réew mi ak li mu bëggal réew mi di jàmm ak naataange ak sutura yàlla nangul ko mu sax ci réew mi di ziyaar shurafa yi nekk ci jotaay bi ndax guddi gii ñu toll bis yi ñu toll mooy ngën gi bis ndax koor ak ashhurul xurum yi nga xam ne mooy weer yi nga xam ne yàlla da cee xaraamal xeex muy weer yu barkeel ñett yi dafa taqaloo benn bi tàqalikook ñoom waaye li wér te wér yowmul jumaa nee nañ mooy ngën gi bis waaye yooyu yëpp ci jamono ji la sosu ndax bu dul woon sosu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yooyee noonu du gën ndax yonent bi lu taq ci moom moo gën ba tax na lu taq ci moom te bokk ak moom itam daf ñoo digaloon ni qaddimu Quraysh wala tuaxiruhum fu ngeen fekk sama njaboot na ngeen leen jiital bu leen xool seen yëre yu oyof bu leen xool seen am-am bu leen xool seen position sociale ci société bi waaye na ngeen xool bokk gi ñu bokk ak man ndax ni ma yàlla def kon Cheikh Sidi Mouhamed mi di doomu Serigne Abdou Bekaay di sunu kilifa te rakki imam ratib bi ñu ngi koy ziar bu baax mag la kilifa la waaye njabootu sëriñ bi la di ziar doomam ji di Cheikh Al Bekaay moom itam di jëwriñu kër gi ak mboole seen mbokki taalibe yi fi nekk laaj mi mooy coordonnateur kër gi moom itam ñu ngi koy ziar di la ziar nag yow di jël ziaru sëriñ bi di ko teg sa loxo ndax boo fi teewul woon directeur yi fi nekk ku ci teew moom la ñuy jël ziar bi teg ko ci loxoom ndax alquran daf ñu wax ni wa aatul buyuuta min abwaabiha wa taqullaha laallakum tuflixuun na ngeen jaar ci buntu yi te na ngeen ragal yàlla te yéen tamit ni na ngeen wàcce nit ñi ci seen wàccuwaay kon tey waxuma la Sénégal waaye Afrique sowu jant di sous-région bi yaakaar naa ni am na lu la fi yàlla cëral kon boo ñëwee teew ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu bu ngeen gëmee ni yàlla kenn la te ngeen gëm ni bisu pénc dana am na ngeen teral seen gan teraanga gan nag du jox ko mu lekk ak jox ko mu naan teraanga gan mooy bashashatul wajh nga ubbil ko sa kanam ubbil ko say néeg ubbil ko soxol bu ñu amoon leneen lu dul loolu dinañ la ko defar ngir sunna ndax jamono jii nga ñëw teew ci Njaasaan ci ñaareelu guddi gi nga xam ni ñi ngi waajal feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te guddi gi Njaasaan amul lu ko ëpp ndax Njaasaan amul lu ëpp seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp nañ ni
képp kuy gàmm ci jamono jii muy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ndiassane daf laa war a fekk fi nga nekk yëkkati ndawtal jox la ko ni la kat maa ngi lay jàppale ci li ngay defal sama maam. Fédération nationale Euhlou Kounti du Sénégal tey jile amal nañu ab déclaration bokk na ci nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàppandil chaque année ñuy amal seen i cotisation ca na mu waree ngir gën a yombal li nga xamante ni moom mooy wàllum gàmm gi ka nga xamante ni moom moo ko jottali di seen porte parole di imam Mambou Kanté moom lañ leen di dégtal ay kàddu mu indi ci ay leeral. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar di wàcce nag jëmm gu ne si wàccuwaayam di jiital si nuyoo gi ak ziar gi ki yàlla jiital muy xalif général de Xaadir di cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta ñu koy ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla guddal aw fanam wéral ak cëram te yàlla bàyyi ko mu yàgg fi lool ànd ak wér ak wér la waaye tamit ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moo yore kàddoom di Cheikh al Khalifa Kunta di porte parole di xalif général de Xaadir moom tamit ñu ngi ko ñaanal yàlla na yàlla dëgëral ak taxawaayam te yàlla oyofal ko yéen gi mbokk yi si njiitalu président fédération nationale di Ahlul Kounti yu mooy Cheikh Modou Diop mooy lancer message di yëgal mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal pas-pasu kër gi ñu ngi leen di fàttale li nga xam ne mooy gàmm gi ñu ngi koy waaj le 22 incha allahu rabbi ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla may ñu fekkee ak tal si biir loolu nag ñuy fàttaliwaat mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi waaye tamit di leen di fàttali cotisation yi nga xam ne dafay ak wareef si képp koo xamante ne ak taalibe nga waaye si cotisation yi tamit ñu bàyyi xel ne li nga xam ne noonu la ko fédération nationale waxtaanee mooy képp kuy cheikh 10 000 francs mooy sa participation waaye képp koo xamante ne yor nga daayira tamit daayira war naa joxe li nga xam ne mooy 20 000 francs waaye képp koo xamante ne nekkoo cheikh yoroo tamit daayira ngay benn jëmm joo xam ne ak taalibe nga waaye doon koo xamante ne lenn ñor la loolu kunta ak Ahlul Kounti yu kon nag na nga bàyyi xel ne ubbil nañ la bunt yi lépp lu la yàlla wërsëgal ak ni mu toll loo mën a barkeeloo rek ñu ngi la ciy xaar si kàttanu suñu borom waaye tamit mbir mi mu doon loo xam ne ñu ngi koy yaatal si biir Sénégal ak li ko wër waaye ñu koy yaatal tamit ba bitim réew fépp foo xamante ne rek taalibe mi ngi fa rek na nga bàyyi xel ne message bi daanaka na nga ci gis sa bopp kon nag mbokk yi ñu ngi tàllal loxo waaye di leen di xaar si bis bi ak guddi gi nga xamante ne mooy guddik sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jàpp ko nag le 22 fii si Ndiassane incha allahu rabbi ñu ngi ciy woo mbokk julli ñi mbokk taalibe yëpp nag rawat na li nga xam ne mooy defar guddi gi te mooy defar bis bi tey mooy lii nga xam ne moom laa fi jàllale na si ñëpp bàyyi xel. mbokk yi carte yi ma tàllal nag mooy carte fédération bi mooy carte de membre yi ubbi nañ bunt yi nag te ñu ngi ciy xaar taalibe yëpp nag képp koo xamante ne rek bëgg nga am si carte de membre yi ñu ngi koy weccee ko 10 000 francs képp koo xam ne bëgg nga am si carte de membre yi ñu ngi koy weccee ko 10 000 francs ku ci soxla si numéro téléphone yi ñu leen jox ngir tàbbal fi li nga xam ne mooy participation yi même boo wootee Cheikh Abdou Khadir wala nga gis ki nga xam ne mooy président Cheikh Modou Diop wala kenn si waa fédération bi rek incha allah dinañ la orienté ba nga mën a jot si carte yi kon jërë ngeen jëf mbokk yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu dem ca Tivaouane tey nag mbiicoo mbaalo bu metti moo amoon ci diggante chauffeuru Jakarta yi ak municipalité bi xeex bu metti nag jot nañu sax jàmmarloo ak ñii di takk der yi bañ jotee sànni ay gaz lacrymogène la ko wund nag bokk na ci chauffeuru Jakarta yi nee nañ dañ leen a daggaloon rosib 6 000 muy junni ak ñaar téeméer ba ñu demee nag di ko jëli ñu ni leen da ngeen di joxe waat ñeenti junni di 20 000 francs ñoom nag nee nañ loolu fan la aju loolu la ñu xamul nag fu mu tegee moo waral nag ñenn ña fay ñenn ña lànk ni duñu fay ña nga xamante ni fayuñu ñoo daw song municipalité bi ak yeneen i bërëb ba jot fa sax toj quelques vitres ñoom chauffeur Jakarta yi nee nañ daal li leen métti mooy taxe yooyu nga xamante ni ñu ngi leen koy taxé te xamuñu fan la jógee ñoom lañ leen di dégtal seen i kàddu ngeen teewlu. non suñu coow li du dara
suñu coow li ko indi mooy Diop Sy dafa woo suñu délégué ñi nga xam ñoom ñoo ñu délégué ñun année bu nekk am na délégué bu fa jógee pour dem ci Diop Sy pour waxtaan ak moom ci wàllu dagg bi ñu war a dagg pour gàmmu gi Diop Sy daan ni léegi Jakarta man bu nekk kenn ku nekk benn moto di nga dagg 6000 francs ñun ñëpp commencé inscrire dem di dem def comme li mu wax ñun ñëpp parce que ñu comme que mooy kilifa dëkk bi ni kenn ku ne na dagg 6000 francs ñun Jakarta man ni kenn ku ne na dem dagg 6000 ñu xëy un bon jour daan ni xëy suba daan ni ñun dañuy changé léegi programme bi ni woon 26 te moom moo ko maire ko wax ci gémmiñam ñu dégg comprendre nga Diop Sy ci moom dafa jëf ñëpp dagg ñi dagg léegi nga dagg sa 6 000 francs par wër bu ñu jël jàpp la ne 26 000 francs lañ fay benn Jakarta bu nekk mën maire nag mënu doon maire dëkk pare wax li mu wax ba pare muy magum jëm am ci moom yaakaar ban koy fal ñun doon ko amoon ci moom yaakaar Diop Sy dafa ñëw suñu dëkk bi barke alxuraanu karim yàq suñu lépp billahi wallahi wa taalaay li ñu bëgg mooy léegi suñu 6 000 francs yi ñu dagloo 6 000 francs yaa ngi nii russi 6 000 francs benn Jakarta man bu nekk léegi mu bëgg ñu fay la 25 000 francs benn Jakarta 26 000 non grand imagine toi benn Jakarta ñun ay responsable lañu ñun doon lan ngay ñax autorité yi autorité lu ñu ñax mooy léegi nañ ñu 26 000 francs ñu bàyyi suñu 6 000 francs ñu fay ko dagg ko di ko nitu liggéey 6 000 francs yi nañ ko bàyyi ñu ko ne dagg ko liggéey suñu liggéey ba ñu ñëw sax 6 000 francs yi waane 26 000 francs mënuñu ko yor ay njaboot doonoo am ay famille te aussi tamit di gàmmu day jot ñuy daw suñu Jakarta di ko jox suñu waa kër ñuy jund ay mburu ay nangam ak nangam di ko jàpp suñu waa kër yi kon nag Diop Sy mënuñu yaakaar def ko boo demee ci dëkk bi gor na garab yëpp amul projet Diop Sy maanaam mag la billahi wallahi taala benn mandat ma ngi nii barke Mouhamadou Rasulullah ñun waa Tivaouane ñun sunu Tivaouane barke alxuraan benn mandat moom la ko may nii parce que doon ñu ko may trop c'est trop ñun doon sonn ci Diop Sy plein gàmmu de Diop Sy mu dagg garab yëpp wàcc ñu ci naaj bi tàng jën ñu toog boo demee ci biir dëkk bi fépp fu ay toog gis nga projet da ngay def am na loo xam te ni boo koy commencé ak loolu am na boo koy commencé da ngay bàyyi doo bàyyi ba gàmmu des gàmmu des 2 mois gàmmu des su ma 2 mois wala 1 mois nga jël fekk ay ñoo xam ne yor seen ay borom kër responsable yor ay kër yoo xamante ne ay place yoo xam ne def na 20 ans nga xëy génn leen yàq seen place tëj seen këri jàmbur yi ñun dañoo sonn problème bi daal tey dañoo xëy ci suba Tivaouane fii am benn problème entre les Jakartaman avec la municipalité bon Jakartaman yi nee nañu maire bi da leen bëgg a fayloo 26 000 francs te ne or que nee nañ 6 000 francs lan war a fay léegi nag loolu doon problème entre la municipalité et les Jakartaman loolu moo indi problème bi ba émeute bi commencé am fii à Tivaouane ñu commencé di taal di yàq et tout ça affaire yu ne quoi en tout cas daal ci gàmmu lañ Diop Sy noonu ñun Tivaouane dana war a accueillir gan yi bon nanu xool municipalité bi ak Jakartaman ñu waxtaan ñu fay problème bi ni mu gën a gaawee loolu daal moo ci nekkoon sama xalaat. nan waaw maam ñoom sama xalaat daal Jakartaman ak municipalité yëpp am nañ ci part de responsabilité parce que bu ñu jubee ci gàmmu war a accueillir gan yi waroon nañoo mën a doog ci table ñu waxtaan ñu trouver solution ba nga xam ni maam instant bi gàmmu gi du yàqu waaye ñoom ñaar kenn toogu ci table pour mën a éclaircir les angles quoi maanaam sama xalaat Jakartaman yi et tout ça ak municipalité bi daal waroon nañu mën a toog ci table ñu waxtaanee problème bi quoi ndax ci comme que ci gàmmu lañ Diop Sy te dañoo war a accueillir gan yi maanaam waroon nañu mën a toog ñu waxtaan. naka noonu maire bu Tivaouane moom it weddi na tuuma ba mu set dikk na ci ay leeral nee na daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom Jakarta yi lim leen di defloo mooy ñu am ay plaque yoo xamante ni danañ leen mën a identifier naka noonu it ñi nga xamante ni daanuñu fay ndax nag dañu ko voté woon maanaam Jakarta bu ne chaque fin du mois da nga war a dem ca trésor nga dagg 3000 francs mooy chaque jour nga joxe 100 francs moom nag nee na ñi ko deful ci at mi ñooñu la ñu taxé ngir ñu war a fay 20 000 francs moom monsieur le maire Demba Diop Sy mu ngi ci indi ay leeral ngeen teewul. Jakartaman yi dama bëgg d'abord nga xam ni Tivaouane li nga xam ne moom la conseil municipal bi voté pour Jakarta war ko fay par weer mooy Jakarta bu nekk war nga fay 3000 francs par weer 3000 francs par weer mooy 100 francs par jour par Jakarta ça veut dire que benn Jakarta bu nekk saa yow liggéey ba war nga fay 100 francs bu ñu ko calculer ci weer bi ça fait 3000 francs donc Jakarta maam bu nekk war nga fay 3000 donc loolu weer bu nekk Jakarta war na fay 3000 francs donc ñu waxtaan ak ñoom depuis presque at ñi ngi wax ak ñoom parce que daaw bi mu amee coow dañ leen woo ne leen coow waratu fi am ndax da ngeen di tàmm rek bu leen war a fay doo leen fay
da ngeen di bàyyi ba gàmmu jot ngeen nekk mu nekk benn coow à chaque fois ngeen koy def mais loolu baaxul. ñu waxtaan ak ñoom ñu ñëw ne léegi dañoo bëgg ñu def identification mooy jakartamaan buy daw si dëkk bi ñu xam ni Tivaouane nga bokk mooy nga am plaque boo xam ne mooy nekk sa moto parce que dafa bari ay accident yoo xam day am nit ñi dem daw te doo xam kan moo ko def loolu yëpp yàlla def ñu góorgóorlu ba loolu amatul biñ ko defee man leen comme noonu la dañuy fexe ba bu ñu defee nu mu tudd comment ça s'appelle bu ñu defee plaque yi dama si boole ci dafa naa defal gilet mu nekk plaque ak gilet yooyu ñu defal pour identification la ñoom bu njëkk ba bu ñu daan jënd plaque 10 000 francs la ñuy def pour plaque moom la ñuy fay pour plaque bi man ne comme plaque bi ak gilet bi léegi dama leen wax plaque ak gilet mais 6 000 francs ngeen di fay. plaque ak gilet bi ça nous revient à 15 000 ma ne kon daa leen bàyyi ngeen fay 6 000 pour que au moins wàññil leen ba ñu d'accord si loolu yëpp ñu d'accord si mu des léegi ñu war a fay ñu ne leen bu fekkee ni que nit fayul ba nga xam ne gàmmu jot na ku ci nekk dañ la taxé bu boobaa mooy ñi nga xam ni nekkuñu à jour comme tey par exemple heure bi ñu wax ni képp koo xam ni nekkuloo woon à jour. da ngay bu ñu la jàppee da ngay nekk à jour ba pare ñu taxé la 20 000 donc xam nga kon tey jii koo xam ni fayul woon at bi dañ ko war a fayloo 24 000 mooy 8 mois yi nga xam ni fay ko ba pare fayloo ko 20 000 bërkaat yi dem ñëw fi ne ma loolu dafa dëgër dafa métti man leen ñaar moo am dañ leen waxoon lii boobu ba léegi mais defu leen si dara. ñu ne dañoo bëgg kat ñun fay benn weer ba pare dem liggéey ma ne déedéet mënul nekk parce que yéen nekku leen à jour déjà bu fekkoon da ngeen nekk à jour du nekk problème comme loolu dafa am taxation 20 000 au lieu ñu leen di fayloo 24 000 ba pare di leen fayloo 20 000 muy nekk 44 000 léegi bàyyi leen 24 000 fay leen 20 000 donc am ñu d'accord ñi d'accord ñu ngi fay. ñu d'accord ñu ngi fay 20 000 am na ñuy fay ñu ngi fay actuellement nit ñaa ngi fay mais daf ci am benn groupe boo xam ne peut-être ñoom dañ ne duñu fay groupe boobu moo indi coow bi mais du loo xamee ni que ñëpp la déedéet du ñëpp tamit parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fay depuis 4 jours 5 jours am na ñoo xam ne ñu ngi fay 20 000 bi normalement am na ñoo xam ne aussi tey jii malgré mi ngi coow ak coow baa ngi bari mais am na ñoo xam ne ñu ngi fay ñu ngi dem di fay léegi nag coow boobu moo tax ñoom ñu ñëw koy attaqué maire bi toj ci ay vitres dellu dem ak perception toj ko attaqué fa ay vitres doog a dem aussi nu mu tudd national bi ne dañuy baare télé parce que d'accord uñ ci ñoom te bu muñ ci d'accord ñuy fay te mu waruñu fay loolu problème bi mais ça veut dire que nag il faut nit ñi xam ne que ki nga xam ne day jaay si mbedd bi élage ni teg taabalam di jaay gerte caaf chaque jour maire bi da koy juuti 125 francs 125 francs boobu muy fay moom moo ëpp liñ daal laaj borom jakarta bi te borom jakarta bi lu mu néew bu wàcc bu ngoon jotee dana wàccee 3000 francs wala 4000 francs 3000 francs nag bu ñu la ci fa laaj 100 francs nga ne doo ko fay ça veut dire que naroo fay. mbokki téléspectateurs yi élément boobu moo ndar képp lii di jotaay bi jox leen dig daje bu suba incha allah jërë ngeen jëf. di leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm waxam ne leen ko seytaane nax na la